waaw loolu nga wax Cheikh dëgg la alaaji maam Thierno wala daa wax ne ku fóotal mbët roccil bar ndax ku wax Serigne Cheikh Awa Balla war ngaa wax ci Serigne maam Thierno taawam bii nga xaaye taaw bu mat ab taaw la ndax fii nu jógee fii nu nekk ci jumaa ji boo ñëwee ci péncam mii di Cheikh Sidi Muxtaar da nga xam ne Serigne maam Thierno Cheikh Awa Balla dem na waaye maam Thierno mi fi nekk taaw bu mat ab taaw la ndax gis nga ko jumaa ji di Serigne Cheikh Awa Balla nelawee mu andi ko fii mu fanaan si fii keroog ca ci guddi gi lañ tàmbali def ab baraagub dénk baraagub seng yëggul dara bi ñu amee ñetti at mu tàmbali jumaa ji ba mu yegg te dërëmu kenn demu ci groupe ab dërëmam ak taalibe yi bi mu yeggee gis nga mbaar mi lii ngay gis nii mbaar la dañ ci di fi def bisu eet ak di fi jullee ay néew yooyu boo demee Touba fekk ko fa pencum Sëñ Touba mu ne loolaa fa nekk jumaa mbaar margu ñu saxal fa alxuraan guddi ak bëccëg ak di jaamu yàlla looloo ngi ci pencum Sëriñ Cheikh Awa Balla mii kon maam Thierno kenn ku ne xam ne jàmbaar la maam Thierno nag lii jomb ko soow la meew la jombul pël ndax maam Thierno diirub lii Cheikh Awa Balla di nekk ci addina mu di fi nekk maam Thierno mësaam dara xanaa yére yi muy sol te sol moom daa mënta ñàkk mësaamu dërëm mësaamu tànk mësaamu fas mësaamu dara nun ñii doon ay dongaam booba gone laa maa ngi mag ñi ma fi nekk daan bay muy ay téeméeri bërigo saa bu waxtu jotee mu boole gerte ga gépp ak fas ya ak machine ya lépp jox ko Serigne Cheikh Awa Balla jërëjëf kon moo tax